Xadim di jaajëfal baax ak jaral ak maam Cheikh Ibrahima Fall di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi ñu ngi ko yëkkati ci turu dongo yëpp ak soppey alquran yëpp moo xam góor mbala jigéen waaye lu jiitu ñu yëkkati kàddu yooyu yëpp it ñu ngi ñaanal sunu waajur yi nga xam ne moom fii lañ ko daan fekk te yi ñu daan yëngu ci daara ji yëpp doon mbégteem mu ñu daan ñaanal lu bëree bëri muy soxna Fat Seck ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yërëm ko te yokk ay maqaamam te barkeel lim fi bàyyi ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax te sàkku yëpp ngeen ñaanal ko di nuyu képp koo xamante ne bii teewe na ci jotaay bii di wax ne sëñ Abdou Karim mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew tey te yëkkati seen kàddu jox na ko ñu koy jàllale ñi nga xam ne ñu am yéene lañ ci liggéey bi ñuy liggéey te liggéey bi dañoo àgg ci ñoom jàpp ne liggéey luñ suñu Abdou Karim ndax alquran la ñuy liggéeyal loolu lañ jàpp alquran la ñuy defal lépp luñ fi def mbala ñu wax ko ci mbaa ñu yéene ko ci alquran lañ ko defal ndax suñu Abdou Karim nekkul suñu Abdou Karim waaye day mel ni la Sayyidatuna Aysa radiyallahu taala anha waxoon ci yonent bi bañ ko laajee xuluqu yonent bi ne xuluqul quran jikko yonent mooy alquran mooy saa boo fekkee yonent bi ay defem ak waxam soo ubbee alquran loola mooy lay tegtal ne moom la yonent bi doxe kon dafa mel ni suñu Abdou Karim moom tamit bu ñu ko doon wax da naan jikkoom yëpp alquran la ndax amutam xëy lu dul alquran amutam am guddi lu dul alquran du wàcc du yandal du fanaanal léppam da ko jël jox ko alquran di ci yëngu guddi ak bëccëg kon nag kooku képp koo xam ne ma ngi koy defal la mu koy defal na jàpp ne alquran tax ñu ko defal alquran jooju it ku ko defal da jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga ko defal ndax mooy ki nga xam ne moom lañ wàcce woon ci moom mu koy di jotal rawatina nag bi nga ñëwee di ko def ci yoonu Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba moom léppam alquran la loolu léppam alquran la waxoon ne may sama ayib de mooy dëkk Touba ak jàngale alquran li ma gënoon a bëgg te mënuma kon nag jàpp nañ ne képp koo xam ne mi ngi dëkk ci dëkk Serigne Touba bii di jàngale alquran yaa ngi defal Serigne Touba li mu gën a bëgg waxoon nañ tamit alkitaabu bustaani na téere bi mooy sama tool daane képp koo xam ne soo ma séenoon ma dal waar nga mën maa may am xëy ne nekkal ma ci alquran loolu nag suñu Abdou Karim nekk ca ay def ci léppam nag def ci léppam li jiitu fii muy Touba la jiitu woon ci njaareem fam nekkoon ci daal di si Moustapha Dia génn fa ay jàngale ak ay mokk ay xofaas yu bëree bëri doog a ñëw indi fii daara ji randal si ko fi ba mu ko fi indee ci la dalee 87 ba léegi nga xam ne fanweeri at yu tegal la saa boo ñëwee ni meloon lay mel yow yaa moo lay soññ waaye kenn fekku doo ko fekk ci lu dul alxuraan nga koy fekk ci guddi ak bëccëg ak lépp nga xam ne ñi nga xam ne juddu woon nañ fi ba jàng fi alxuraan ba mokkal fi ba samp fii daara sax tayal nañ ci coonab daara waaye moom saa boo ñëwee fi nga koy fekk kon kooku lépp lu ko waay defal na nga xam ne alxuraan la koy defal jaar nu nag ci bëgg lu baax waaye yar nu ci fonk suñu bopp xam ñoon ne kan ay kàddum saa bu ne lim ñuy digal daanaka jàpp ñaari kàddu mooy nit daa war a xam boppam loolu bokk na ci lim ñuy digal saa bu ne te moom la ñuy yare bokk na ci lim ñuy woo mooy lim nekk ñun ñëpp ñoo ko bokk muy aaya boobu nga xamante ni bi bët bu set ku miin jotaay suñu Abdou Karim ngeen na mu ñu ci soññ taalaw ila kalimati sawin baynana muy baat boo xamante ni bii moom la mboolem ñu doon woote moom lañ doon woote woo mooy lii ñu yor moomuñu ko waaye ñun ñëpp ñoo ci bokk yem kon Abdou Karim loolu la ñuy soññ ci daara yi kon daara ji ñun ñëpp ñoo ci bokk yem kon lépp loo xamante ni def na ci na jàpp ne alquran la ko defal kon nag bi nga xamante ni bii dong yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam am yéene ju rëy nga xam ne seen yéene sax day soññ seen i jëf te seen i jëf mënul loola waaye yéene seen xol mooy la ñu yéene li ñu def lu tuute la ci li ñu yéene tey ñaan nag nga ñaanal leen ba li ñu yéene seen i jëf mën koo def te seen i jëf it kuy dox te jëm ci dëkk du jar nga naan bref sàngam laa jëm da ngay jóg rek dox boo fa àggee ñëpp xam ne fii nga jëmoon loolu mooy seen i moo taxat duñ naan lii lañ bëgg ak laa lañ bëgg waaye ñun liñ bëgg xam nañ ko moom te it am na yéene ji ak xam nañ ko te yéene ji ñu ci poussé kon nag ñu ngi temp ndànk nag ci dox jëm ca loole ñuy bëgg kon nag loole ñuy bëgg nanga ñu ñaanal ñu àgg ca te buñ ci àggee mu doon njariñal islam te ñu ngi ñaanal lii nga xam ne moom lañ doon def dañ doon dàkk ak bëggam ndax dañu ne Sëñ Abdou Karim day nit koo xamante ni bi léppam ni ñu ko waxee daara la
léppam daara la te gis nañ li muy jànkoonteel yoo xam ne yooya ngir mu wàcc ci moom oyofal ko tuuti mooy faaw muy am lu koy yóbboo ko da koy dem muy dem ak ñëw ndax léeg-léeg dem ak ñëw boo ko yorut mën ngaa jóg sax mën naa feeñ ci biir njàngale mi li ngay bëgg liggéey dëgg-dëgg te gis nañ ne sëñ Abdou Karim bu ñu takkoon ñaari fukki millions jox ko it mu def ko ci daara ji moom bu ñu takkoon ñaari fukki millions jox ko donte dañ ko tudd na ko na nga wut lu lay yóbboo ko indi moom ci daara la koy def ñu ne kon ñun nan làqu ci suruq dajale as weccet soo xamante ne bii danañ ci wut loo xam ne moo ko yóbbu ak di dem ak ñëw loolu nag lañ jublu woon ci loolu ndax gis nañ ne tey bu jógee fii war a dem taxaw ca tëri ba doonte mi nga lu ko war a yóbbu la ko yóbbu mën na faa yàgg doo ko am naka noonu tamit bu nekkee fi war a ba war faa wëlbati ko mën na faa yàggaat loolu ngir mu indiwaat ko diggante boobu nag boo amee loo xam ne mën na la fay jëlee indiwaat la léegi mën ngaa jóge fii doxa yitte yoo xam te ne mën ngaa jël siwaat te ki doon jàng doo xam foo dem loolu nag lañ jubloon ci loolu te gis nañ ne moom mi ngi jëm ci ñu ko yittewoo lu bëree bëri waaye ànd ak nag moom yitt yëpp lu gisu ko ngir daara ji rek la gis kon nag naka lañu def ba dox digganteem ak yitte joojoon la mbooloo ma gisoon ba tax ñun ñëpp ñu ànd muy ay xalaat yoo xam ne ñu rafet lañ bañ ko yëkkatee tamit mboolem ni ma ko waxee woon léegi ñi nekk ci daara ji ak ñi nga xamante sax alxuraan la ñor te ñu ay soppe nga xam ne dañuy dend ak nit rek mu junj ko rek ñu dégg ko ci rek daal di jël seen dara def ko ci ñooñu bëri nañ ci lool ñoo xamante ne bi tey jaaruñ ci daara ji waaye nag dégg nañ bëgg nañ lu baax te dégg nañ sëñ Abdou Karim nit toog la doonte sax du leen ca woo waaye day waxtaan ak ñoom rek ngir liñ suñ bëgg-bëgg rek mu ne loolu de kenn du ma ci jiitu daal di cee def aw ñaqam kon nag ñu ngi ñaan ñooñu nga xamante ne bi kenn ku nekk lépp loo xam ne yëkkati na ko ci def ko ci ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nekk ak fulandeem ay nekk ay xéewalam nekk ak nunguk liggéeyam waaye doon loo xamante ne bi ëllëg mooy la koy dugal aljanna li nga xamante ni waxoon nañ ko nag xëy na bëri na lool jub na lool waaye ki koy jottali nag moo ko mën a wut te it lépp loo xam ne dëng na ci ñu ngi koy jéggulu te xam ne dañoo lott wax waaye lépp loo xamante ni bi jub na ci tamit ñu ngi koy sant suñu borom subhaanahu wa taala di xam ne yéen a ju rëy rek lañ am yéen a ji te yéen a ji tamit jëf ji tuut lool ci mën koo feeñal waaye nag ñu ngi dox insha allahu taala di ñaan suñu borom mu defal nu yéen a ju rëy ñu ngi ñaan sëñ Abdou Karim mii yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala def mu dund bu mag yàlla na am téeméer at ak fukk ak benn mooy 111 yoo xamante ne bi saa ordonnance saa audience te am ay naas te musal ko ci xanaas asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taay yi. Masya Allah, barakallah fika.